l'université Iberdère Thiam de Thiès, nous avons un projet pour nous savoir comment nous étudions, comment nous faisons, pour nous faire des choses, nous savons que nous travaillons dans le monde, nous travaillons dans le ak tamit nan lañuy fexé ba nga xamanteni dinañ ko mëna duggal ci kom mu daldi tasaro ci naka nonu nak moy projet Tiscom distribution et commerce ñu daldi commencer ay activité bi nga xamanteni bi nga xamné dafa don bo xamné mo ci gëna ñëk ñu jaglél ko jigen ni manam ligéyu ak xeyu jigen ni ñu gis né jigen ni am naño xamné dañoo outé sen ligéy sen bop té ñom ñëp dañoo bëgg aussi daldi recruter ñeneen ci naka nonu nak dañoo soxla liñu waxté ñu dégg ko ay jigeen ño xamné dañoo ñew woné sen liggéey la manam ku ci nekk ki mi ngi liggéey ci manam bouillon bi manam saf safali nu ñuy def nga xamanteni ñu lek ko après mu jogé ci gañax bi keneen ki mi ngi liggéey ci lo xamné moy manam saabu bo xamanteni dana rafatal yaram té du xéssal ñu dadé daw xéssal bi moytu ko kenen ki mi ngi liggé ci lo xamanteni manam fraise ñu def ci lo xamné parfum ak yenen yenen ci nonu nak lañu gis né jigen ñep dañoo taxaw ñu né amna ci ñu jangul té buñu leen faté té gis nañ ñun né université bala mo am jëriñ moy mu askan bi gis ci bopam jëf jojé dañ ko jimaali ci ñep buñu bayyi kenn ndax té ñi ko len jël ci nane certification manam certificat de formation fexé ba nga xamanteni ñu gis né dañoo jara dimbalé ñu indi len université jangal len ñoo bindé ñoo liré dinen mëna def ba nga xamanteni li ñuy liggéey dinañ ko jang ndax té jang moy tax yow nga mëna xam sa liggéey fo koy jaaralé waye bo jangulé rek da ngay nek ci manam comme clématique lay doon yow li nga da ngay def lo xamné da nan dana bax wala du bax ñu néwaat que ñu dañoo laaj ñu top ci seen liggéey bañ leen bayyi seen bop moy que ñi wax état que ne liñ bëggoon moy état japp ci projet Discom bi moy limi japp ci projet Discom bi moy mu top mu ut ci antenne régionale yi ño xamne dañuy top seen liggéey ba paré di woné seen liggéey ba paré di leen jappalé pour seen kom dal dé tas ba ñëpp jot ci ba nga xamanteni sénégalais bi nga xamné mi ngi wër manam saf safal bo xamanteni amul lu bénn produit chimique bu dina xam fam koy jënd gi té dina doon nañu def ba nga xamanteni yenen produit yi nga koy fekk ci boutique fu la neex nga fo gëm rek dacc fo taxaw dacc ñu fexé ba nga xamné ñom tamit seen liggéey ñi di defal ay fraise di def parfum ñi nga xamné ñuy xéssal di defar ay savon ñi nga xamanteni dañu nek ci mbeuyum épices saf safal yo xamanteni fi len ko defare ñu jappale len ba nga xamne jigen ñi seen liggéey dina gëna am taxaway tay nak suñu téway fi moy wa université ñu indi ben projet bo xamne Discom la projet bo xamne xey ndaw yi la ak xey jigen yi de manière générale mais tay li ñu fi indi surtout moy entrepreneuriat féminin ci yité yoy nak lañ fi ñëwé avec la commission entrepreneuriat et formation et leadership des femmes bu jambaru askani ñu téw won conférence bi nak liñ ci jangat bari na ndax gis nañ fi ay xalé yo xamné université lañ génné créer sen propre entreprise ñi di défar savon ñi di défar ni di défar fond frais ni di défar épices voilà c'était ça ni di défar épices té épices yoyu ak savon suñu famille dañ koy défar mais sen problème c'est que ñom formation dans le temps lañ ko jangé té ñom dañu dem université am ay laboratoire de recherche yo xamni dina leen won quantité yi nu wara utiliser motax biñu gissé li ñu ni man neen famille kay leen nu dem fay ndax bo ñëwé université dina la jangal ba nga xam nan ngay défé savon yi ak épices yi ak mbay mi dans les normes internationales lolou mo ñu indi won tay fi